at ci ginnaaw bi ñu tuufi sëriñ ji bi maa ngi doon wax ni kenn ku sa nekk suñu saa su nekk war na laaj boppam man ana bën bët la ma yàlla di xoole mu bëgg na kenn ku sa nekk suñu laaj boppam lan la séq ak yàlla kenn ku sa nekk suñu na laaj boppam lan la séq ak yàlla waaw waxoon naa ne bëri nañu ay relation te relation bu mu mën a doon dañ koy suuxat moo tax nag may laaj suñu relation ak ñun suñu borom nan la demee loolu dañu séq ak yàlla yàlla lan la am suñu ku nekk nag ñun na tontul boppam ndax kenn ku sa nekk suñu yaa mën a tontul sa bopp kenn mënul tontul kenn jamono bi ñu toll bu ngeen di xool dañu xeewil islam si suñuy bët xeewil diine si suñuy bët ñu topp mbir yi di kërti rek ñu toll nag fa nga xam ni la waa asxaabul kahf fi defoon kenn ku sa nekk suñu moom la war a def mooy jékki saay daw société bi dugg xëloo entre guillemets comme ni ñu koy waxee ndax mbonte gi bëri na ba kenn ku sa nekk suñu def ñuy yóbbaale bu doo ko sa sentir tey lu bëri kenn garaawatalu ko lu bëri ci li islam tere woon léegi doonatul lu garaaw lu bëri ci li islam dénkaane woon tey bàyyee nañu ko te jàppee wuñu ko mu garaaw lu ñu ko yóbbee muy nit ki dafa tàmm bu tàmmee di gis benn mbir rek mbir moomu day dem ba dootul nekkati dara ci moom ngeen baal ma ci exemple bi muy jël ay at ci ginnaaw bu maari bi daan tekki saay pakkastal ba am doom hors mariage bu fekkee dafay ngénte xam ngeen ni ñu bëri dañ doon sax ragale teg seen tànk ci ngénte la ndax ñu ngi doon tiit ndax foofu dem fa ndax baax na wala baaxul waaye léegi ndax doonate na dara suñu bu daan dal nit ku jigéen ki di ngénte di xew di solu ak a sëmmeeku sax daroon doon kawteef si ñun waaye léegi ndax doonati ne kawteef lan moo tax ndax li yàlla araamaloon léegi dafa dagat wala déedéet li yàlla digle woon moom la digle ba léegi li mu tere woon moom la tere ba léegi waaye li fi nekk mooy dañu dem bu mbir mi bëri suñuy bët ba léegi doonatul daal moo tax kon maanaam jamono ji ñu toll kenn ku sa nekk suñu dafa war a duggal xëlwu entre guillemets waaye nan ngay duggee xëlwu ndax damay couper tous les ponts ak waa àddina ndax damay rompre lien yi ma am yëpp ak nit ñi déedéet ndax diine sax dañu ko tere xam ngeen ne yeneen bu tedde bi alayhi salaam sax tere nañu ñuy dugg xëlwu entre guillemets dégg leen bu baax guillemets yi entre guillemets ngir di rompre suñu diggante ak nit ñi ndax li mu bëgg kat mooy ñuy demalante ñuy tàppoo comme ni mu ko waxee ci xur Bamba kon digg nañu ñu rompre suñu diggante ak ñun duñu wax ak ñoom duñ leen lijjanti déedéet kon war nañu séq ak nit ñi waaye nag yéen lañu séq ak ñoom kon dugg xëlwa bi mooy wax ban dugg xëlwa waxuma ne da ngeen war a bàyyi liggéey bi ngeen di liggéey di toog seen kër rek doo leen génn waxuma loolu waxuma leen ne waroo leen fréquenter kenn waxuma loolu waxuma ne waroo leen seeti ci kenn waxuma loolu waaye li may wax mooy lépp loo ci mën a def ci yooyu na doon la nga xam ne day rataxal sa diggante ak sa borom te bañ ko lëntël ku amul dégg-dégg buy jàng xadis yi léeg-léeg day naan day sentir ne contradiction dafa am ci li yonente alayhi salaam di jàngal bu fekkee amoo dégg-dégg ndax gis ngeen ay xadis yu bëri yonente naan li gën de mooy nangam te bu mu koy wax kii bokkul réponse bu mu jox kële kenn day ñëw ci moom lakk lan moo gën mu nekk li gën mooy nga julli ci waxtu wa keneen lakk lan moo gën mu nekk nga téye saw làmmiñ di ko feggu sa làmmiñ maanaam ngay wax lu yiw rek boo comprendre da nga naan contradiction daf ci am waaye contradiction amu ci li ci nekk mooy kenn ku sa nekk si ñun yonent dafa xam lan moo gën ci yow moo tax boo ko laajee en fonction de loolu la lay tontu am na ñu nga xam ne tey mucc nañ ci mbooleem bàkkaar yi waaye benn bàkkaar à chaque fois moo leen di tër
am na ko nga xam ne moom lépp lu yàlla tere mën na ko bàyyi waaye da ngay dégg par exemple mu naan laa man daal pare foot bi laa mënul bàyyi waaye leneen lépp mën naa ko bàyyi moo war a kooku bu ñëwee sa yennente ay san dikala danaan kan bàyyil pare foot parce que xam ne loolu mooy yàq diine yow mi nga xam ne sa problème jigéen la boo ñëwee mu ne la moytul njaaloo yow mi nga xam ne sa problème di wax ju bon lekk la mu ne la moytul wax ju bon kon da ngay gis ne kenn ku si nekk si ñun am na benn conseil ba nga xam ne pour yow la mooy defar sa diine moo tax nag maanaam kenn ku si nekk si ñun koom na saytu boppam xool lan mooy lëntal diine xool lan mooy yàq diineem mu koy moytu si misaal am na benn maay bi ba nga xam ne wallaahi azim bés bu ñàkkee portable juboo ak boromam xaw ma ndax dégg ngeen bés bu ñàkkee portable wallaahi azim juboo ak boromam ndax li koy tardé si diggante ma boromam yëpp ca portable bi la nekk. am na nga xam ne bu bàyyi ay fréquentation rek juboo ak boromam ndax li koy yàqal yëpp say fréquentation lay nekk te fréquentation léegi tey yi sax ku yebu moytu ko fréquentation léegi ku yebu moytu ko bu fekkee defaragoo sa bopp te dafa am ñi nga xam ne ay personnes influençables la maanaam lu leen influence dafa yomb te yéen xam ngeen ne tey suñu jotaay yi ay jotaay yi nga xam ne képp ku fay toog dootoo naw kenn jotaay yu léegi ku fay toog yow dootoo naw kenn damay toog seen jotaay Malick naan Serigne Djibité ak a baax ak a tedd ak a yiw maa ngi nekk da nga ko xamul moo tax commencé wax ci moom lu bon nga dugal keneen wax ci moom lu baax ñu la déedéet xanaa ma loo ko nangam bu yàggee kenn ngay naw seetlu leen suñuy jotaay léegi boo fa toogee yow dootoo naw kenn koo tudd wax ci moom lu baax ñu indi la lu bon ci moom koy nawati da ngay fekk sa bopp sax doo jiw mais boo toogee si jotaay dañ lay yóbbaale ba booy jiw sax doo ko tey moo tax am na ki nga xam ne moom it lii defar diineem mooy moytu jotaay yooyu moo tax may la ko xelwa boobu li mooy doon mooy nga xoolaat sa bopp xool li lay yàq nga tëj sa bopp par rapport ak loolu am na ñi nga xam ne ñu ngi bëggante ki nga xam ne leer na leen ne tant que ñu ngi bëggante ak moom te marié guñu du ñu yegg ci yàlla moo tax nag yàlla léeg-léeg sacrifice lay laaj nit ñu baax ni ñu fi lim 7 jours question bu ñu war a posé wu mooy ni ñu def ba baax lan moo tax ñun mënuñu ko def ba baax léeg-léeg da ngay dégg ñu naan ñoom baax nañ ñun ñi fi nekk dañoo war a bon fu ngeen ko teg saabu ma ñu doon sangoo ndax yàlla dëkk jël ndox ma ñu doon sangoo ndax yàlla dëkk jël li leen doon baaxal ndax yàlla du ko jël li leen doon yóbbu ci yàlla ndax yàlla du ko jël déedéet waaye yi fi nekk mooy danoo naagu comme li libaas leen wax ku am saabu am ndox tax ngay naagu di ñemeñam tax mu ne dangay kum xelam des te loolu ñu dal tey sanga bi alayhi salaam amul lu mu ñu jàngalul pour ñu baax mais nag lan moo des pour ñu baax lu des lépp mu nga suñu loxo waaye lan moo ñu teree baax kon option la ba nga xam ne kenn ku si nekk suñu def ñu war addina nag nañ fi nekk waaye bu ñu fiy nekk nañu fi nekk ni sanga bi alayhi salaam wax ñu nekkee ko fi mooy lan mooy àndaleen ak waa addina waaye te ba mu yegg seen xol ñu riirandoo ak ñoom waaye tey nag ñu ñoo raw sax waa addina tey fu ñu sanga ba alayhi salaam tëjoon tey ndax ñu ngi fa te addina bii est-ce que jar na loo fi téye day rot loo fi téye day rot léeg-léeg kenn ku sa nekk suñu war na laaj boppam gars yi bu ngeen génnee àddina yéen kan ngeen di manqué da ngay nekk ci àddina yaakaar ne tu es important yaakaar ne yaay centre àddina bi te wallaahi lazim waxuma génn àddina portable rek boo ko ñàkkee amatoo Facebook amatoo WhatsApp amatoo Instagram amatoo dara nit ñi dañu lay fàtte yaa ngi fi waxuma nga dee de nekk fi yoroo portable nit ñi dañuy sax fàtte ne yow yaa ngi fi yoroo portable simple ba xam dinañ la woo wala ndax dinañ la envoyer message dañuy fàtte ne sax da ngay exister yow da ngay gis ku la koy wax naan la dañu ko di déggal bi ndax gisatuma la WhatsApp kon WhatsApp moo leen boole
yor na sa numéro mosul la message mosul la woo mais statut lay xaar nga statut ko mu naan la namoon naa kooku moo la jàpp kon yow moo génn àddina tey kan ngay manqué nit ñi dañuy continuer di dund comme bon leur semble kon yow booy dundee tamit na nga séqaat nit ñi waaye tamit nag def ko avec sagesse bi mooy lan mooy à chaque fois nga jël àllaaxira jiital ko te bañ a def li sang bi àll bi ñu tere wala teg al dunya amaamakum bu leen ko teg seen kanam bu mu gën a am importance bu mu ëpp dayoo li ëpp dayoo na war a doon suñu yow ma xiyam saa su nekk nag ñu nekk di ko waajal waaye tey nag yii lañu topp addina bii moo tax nag lépp insignifiant suñu kanam lu ñu ne garaawul te li koy indi nag mooy la ma waxoon bu ca njëlbéen mooy dañu dem ba yaakaar ne yàlla rang la ñu laaj te yàlla moyen la ñu laaj yàlla neexul ëllëg bu ngeen ñëwee bu fekkee te ne ngeen diw rek ma texel leen déedéet ni ñëpp yiis yow waroo yiis ki ñu war a attewoo yónneen bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag tey société bi moo suñu attekaay moo tax léeg-léeg ñenn ñi bu ñu dégg ñuy wax yenn sax da nga naan dégg te man ab wàllu laa boo comparé sa bopp ak ñoom waaye est-ce que ñoom ngay comparé sa bopp déedéet moo tax mu doon wax à chaque fois ne nattukaay bi yónneen bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam de nitu tey yi bu fekkee ñoom ngay comparé ak sa bopp bëri na looy def tey da nga naan garaaw te fekk nu garaaw la. bal leen ma sa exemple bi ma jël pour ngeen comprendre xam ngeen ne tey islam dafa tere ñaar ña nga xam ne sëy daggan na seen diggante ñoom ñaar dafa araamal ñuy toog di wéet gis nga maa Ibra miy def lool bu fekkee dafa dégg ne am na koy wéet tëj bunt kenn du xam la muy def si biir néeg bi danaan kon man li may def garaaw te pourtant yonent da ko tere de mais danaan garaaw lan moo tax mu ne garaaw ndax am na ko dugg si biir ne tëj bunt te xamul lu mu fay def gis nga kooku dugg ci biir ne tëj bunt te deful dara nee na daa toog di waxtaan lekk bés bu déggee ne am na ku tëju si biir néeg di def lu ne te aggul ci njaaloo danaan ba tey man ndekete man garaawul ku baax laa ndax am na ku ma jéggi gis nga kooku noonu tëju si biir néeg bi di def lépp ba mu def njaaloo bu déggee ne am na kuy tëju di njaaloo ba am sa doom danaan kon ndekete man li may def garaawul ndax kii fu mu yegg man yeggaguma fi gis nga kooku noonu tëju di njaaloo danaan man li may def garaaw xam nga lan moo tax mu ne li muy def garaaw parce que nee na man de li may bon yëpp yeggaguma si jabari jàmbur kon moom li muy def baax na ndax moo tane kër xaw ma ndax comprendre ngeen ma kon bu fekkee suñu logique boobu lañ topp dara dootul bon parce que à chaque fois loo bon di nga gis ku la gën a bon waaye ndax ñooy nattukaay déedéet yónnent bu tedd bi alayhi salaam mooy nattukaay bi kon nu ñu jël suñuy gët teg ka si moom li mu ni digal ñu xër si lépp lu mu ñu tere ñu bàyyi ko te bañ a topp dini bi encore une fois ndax du dara te yii ñu yàlla jox nii wallahi lazim ce n'est pas éternel ce n'est pas éternel dara saxul chaque jour ma wax ko sama kàddu gii may génn ni wallahi lazim xam naa ne saxul lu ma leer na suba damay muuma ji dootuma mën a wax lu ma ci leer lu ma leer na suba damay tëx dootuma dégg lu ma ci leer lu ma leer na suba handicapé laay doon lu ma ci leer yàlla chaque jour mu jox ñu ay misaal ci benn laps de temps bu gàtt ku ngeen gëjoon gis weer jekk saa tasawaat ak moom mu yor ay beeke di dox ngir naan lan moo xew ci diggante bi kon lii ñu yàlla cëral nii kenn wóoru fi kenn lu éternel la kon li fi nekk mooy nañ ci profiter ot ci ay yiw yi mu bëgg wax daal ci tënk nag guddi na mooy nit éternel chantier la nit la personne est un éternel chantier xam ngeen ne chantier chaque jour dina am luñ ci defaraat gën a amélioré waat gën a rafetal gën a taaral nit éternel chantier la chaque jour que jëfee am na loo war a yokk sa bopp kon yow au lieu ngay yokk sa bopp boo sàgganee ba chaque jour am luy gën a wàññeeku si yow y'a problème kon gars yi nañu defar suñu bopp nit mu ngi mel ni pâte à modeler bu la yàlla jox gis nga diñ leen foyer jardin ñu jox la pâte à modeler nga koy modeler lu mu la neexee di ci defar lu mu la neex nit noonu la mel ñi ngeen fii gis ñu baax ñëpp baax googu jombu leen ñi ngeen fii gis ñëpp ñu nekk ay référence dañu mel jombu leen leen ka may mu ngi fi ndax nag am nañ détermination pour am yegg fa loolu mooy problème bi ngeen baal ma ci kàddu yi waa fi dox waana alhamdulillah